Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf remaniement gi doon ruumandaat ci gouvernement bi l'observateur na nañu président de la république Macky Sall taxaw na ci bili yéenekaay bi gouvernement Amadou 1 bi ñu taxawal fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sàttumbar 2022 yéenekaay bi nee nañu naruto dund lu ma daat mi ngi dund ay waxtum yu mujj ndax démb bi ñuy def ndajam conseil des ministres président de la république Macky Sall xamal na ay ministre am ne laata mu fi bàyyeeko di dem États-Unis dimanche ji di ñëw dina defub remaniement mu di ab remaniement boobu L'Obs nee nañu bari na ci laaju sampe jëm ci ndax dañuy bàyyi Amadou Ba muy wéy di doon premier ministre am ndax dañuy jëlee ci moom ndombal tànku premier ministre ngir mu mën a am temps toppatoo élection présidentielle 2024 yi ginnaaw bi ñu ko tànnee def ko candidat bu waa Benno Bokk Yaakaar moom candidat bi di Amadou Ba moo xëy nga dajju xët mu njëkk Soleil national ma nga fa toilette lu jekk dóor simisam bu weex takk karawaatam bu xonq dóor westam boole kook muuñ gu gàtt waxtaan wu gudd la fa def ak journaliste Soleil ca waxtaan ma nga fa yox lu jëm ci ndombal tànku premier ministre ki koy doon ak li war a doon taxawaayam ci réew mi ma nga fay waxit ak di leeral yéene ji ñu am ci plan Sénégal émergent ba tey ci waxtaan moom Amadou Ba candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi tàllal na fay loxom ñi mu bokkal APR bay kitaab bu ne du lu muy wax ngir di seet lu neex kenn baa mu koy wax ngir tolluwaayu jamono waaye woo gi mu woo ñi mu bokkal parti bi di APR dafay lu mu gëm Amadou Ba tàmbali naa battre ay kartam journal L'As moo ko bind ci xëtamu njëkk li tax nee nañu moo di am na ñaari nit yu ko jege lool yu ñu takkal ay ndombal tànk démb ci réew mi démb ba ñuy amal ndajam conseil des ministres fa la njiit réew mi Macky Sall jëlee dogalub fal Cheikh Issa Sall directeur général bu caisse des dépôts et consignation di fa ñu dàqe woon Mame Boye Diao jël Abdourahmane Baldé ñu naan ko Doura dib juriste fiscaliste bu fekk baax ca Kolda ay loolu it ci mbojju Mame Boye Diao def ko directeur général bu LONASE jur jàng ji tëj boppu Macky Sall cas bi mu xamul nu mu koy régler Sud Quotidien nee nañu mooy Abdoulaye Daouda Diallo njiital conseil économique social ak environnemental gi kaste dëgg la ci Macky Sall dem nañu sax bay sàkku ci kilifa diine bii di Thierno Madani Tall ak ci kilifa yu Medina Gounass ngir ñu wax ak waa ji Diallo dóor ko science wax ko lu mu mën a dégg dernier roue de secours bi nag Sud Quotidien nee nañu moo di Harouna Dia njeew des na xam bin ci biir Benno Bokk Yaakaar ndax Vox Populi mi ngi laaj ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ginnaaw Mame Boye Diao ak Abdoulaye Daouda Diallo est-ce que sa gossas di Mahammed Boun Abdallah Dionne du buubi kaake moom it dem yoonam ñu dem ci journal Bës Bi Le Jour fekk ko ci xët mu njëkk ma moom sa gossas di Mahammed Boun Abdallah Dionne ab portrait maanaam nataalam moom la yéenekaay bi xëy def ab defante journal Tribune mi ngi ñuy wax ne dees na ko gis ci biir Benno Bokk Yaakaar ndax ci bastion yi nga xam ne Benno dafa mas a am doole muy ca Fuuta di ca Fulaadu di ca Jolof ña leen fa daan may doole di Mame Boye Diao Abdoulaye Daouda Diallo ak Aly Ngouille Ndiaye léegi ci bopp sa bopp ca la ñu taxaw journal L'Info xëy ab taxaw seetlu mu di ñi bëgg doon président bu Sénégal ba tax ñu déclaré seen candidature ñu bari ci ñoom ay inspecteur des impôts lañu moo waral L'Info bind ne inspecteur des impôts yi pouvoir bi la ñu bëgg direct news nañu est-ce que réew mi di Sénégal du mujj doon la république des inspecteurs des impôts assemblée nationale député ya fa nekk journal Les Échos mi ngi ñuy fàttali ne 14e législature bi am na at ba ñu ko sampee ak léegi li mu jàngee ci 14e législature boobee moom yéenekaay bi mooy rupture ga ñu fa doon wax dara amu ci tey la xeexoo yeeg xuloo yeeg xaxarante yi gën a takkarnaase ci assemblée nationale ku xam lool assemblée bi di Doudou Wade ni ñu ci yéenekaay bi ci fukki weer ak ñaar yi nga xam ne 14e législature bi am na ko député yu fa nekk jariñuy fa lu bari Alioune Souaré nañu li ko waral moo di ñoom député yi ba ñu leen yóbbu ci assemblée nationale waajaluñu leen préparé wuñu leen yabuñu leen Ibrahima Bakhoum dolli ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne yaakaar ju tas ji askan wi amee ci 14e législature bi du lu ñuy lam-lamee sikki sàkk suur nee nañu amul ci ne musiba mbaba kumba moo naroon a am démb ci sphère ministérielle Ousmane Tanor Dieng ba ca jam ñaajo ubbil yéenekaay bi sphère ministérielle bu jam ñaajo yéenekaay bi nee nañu climatisation ba fa nekk doxul toilette yi ak bureau yi bu gën a salte sa morom nga ni bii la liggéeykat yi ci ministère de l'agriculture liggéeykat yi ci ministère des mines liggéeykat yi ci ministère de la pêche liggéeykat yi ci ministère de l'élevage ak liggéeykat yi ci ministère microfinance ñoo ngi mel ne ñu ñuy mbugal ca deewaguñu ndax condition yu bon ñuy liggéey li jur situation bi yéenekaay bi nee nañu bokk na ci grève bi nga xam ne entreprise bi yore entretien bu sphère ministérielle jam ñaajo mi ngi koy grève ndax dañu koo amel ay arriéré de salaire musiba mbaba kumba bi naroon am démb nag yéenekaay bi nee nañu mooy dafa am benn femme bu tàngooru jàpp mu fatt ba far crise hôpital lañu mujj teere ji ak moom